بتقوى الله عز وجل فإن تقوى الله هي خير وسيلة نتخرب بها إلى خالقنا يوم القيامة يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله. عنوان الخطبة: الصبر ديان من الصفات التي متى رسخت في قلب الإنسان واستعمالها في موادعها كانت دليلا على قوة الإيمان وصدق اليقين. وصفة الصبر التي عرفه العلماء الأخلاق بأنه حبس النفس على ما يقتضي العقل والشرع. mbokki jullit ñi ginnaaw bu ñu sante suñ borom bi subhanahu wa taala julli ci yonenteem bu màgg bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di siyaara bu baax di leen ndokkeel ci bis bu màgg bi muy yowmal jumaal mubaaraka, waaye di leen dénk suñ jëmm joxe bu ji ragal yàlla mi nga xam ne mooy ngën gi jotlikaay bi àggale jaam bi ci boroomam, waaye mooy li koy jariñ ci dund àdduna gi ak dund ëllëgam yawmal xiyaama. te mu tey jii dafa jëm ci muñ ak leer la. bokk na ci melokaan yi nga xam ne saa yu saxee ci xolu nit ki ba noppi nit ki jëfandikoo ko ci barab yi nga ko war a jëfandikoo, loolu dana nekk tegtal ci moom gëm yàlla bu dëgër, waaye kóolute gu dëggu tamit. mooy melow muñ mi nga xam ne boroom xam-xam yi axlaaq yi dañ koy xamle ci ne mooy nit ki téye boppam saa yu mbir gaaree ci moom rek, moo xam ay jafe-jafe la, naqar la, tiis la, moom mer la, dana mën a téye boppam bu baax ba muñ ko bañan def naka sudul noonu. muñ nag sofaanam mooy tiit rek, mooy tiit, ñàkk a gaaw wëlbatiku ci tiitaange. léeg-léeg ñu ne nit ki fa la diw sàngam dafa muñ, mooy rek bu xew-xew wàcce moom dana ko mën a yenn ak dëgër ak dignitéem ak ngorom ba muñ ko te yàlla rek tax. loolu mooy muñ. suñ borom subhaanahu wa taala bi muy melal ñi nga xam ne ñoo nit sawara yi, dana ñoom bu ñu gisee seen mujj bu ñaaw boobu ñu nekkee, lenn ci ñoom dañuy wax ne ñun kat lii nekk ci ñun ci tiitaange moom muñ ko rek la ñuy def, ndax mënuñu cee mucc, mënuñoo daw, mënuñoo def lenn lu dul muñ metti yooyu. waaye da ngay gis ne borom xel yi ci nit ñi tamit moom waxtu mu mën a doon ak jamono ju mën a doon, ñoom dañu am kóolute ci dund gi kat ñaar moo fi am, ñaar xëccoo rek, moom diggante dëgg akuk neen, waaye diggante aw yiw aku ay nga xam ne saa yu xew-xew wàcce ci nit ki, ba xew-xew wàccee rek ak jafe-jafe yi ak lu mu yàgg-yàgg ci nit ki, moom du ko jéem a dindi ci di ko diislu ak di ko mettitlu, waaye da koy muñ te yàlla tax mu yenn ko ci ak njàmbarteem ak dëgëram, waaye di jéem a jëf tamit jéggi pakk yooyu ak jafe-jafe yooyu ci muñ goo xam ne muñ gu rafet lay doon, ak xikma boo xam ne bu jot lay doon, ak xel mu leer ak dogg goo xam ne gu dëgër lay doon. ndax dund àdduna gi kat moom nekkut këru fay, këru jëf rek la, këru jëf la ak farlu ak jihaad ak ay natt waaye ngir nit ka àgg ci càkkutéef la nag, càkkutéef li nga xam ne moom lay sàkku te muy tax ak àdduna ak àllaaxira, faaw mu jéem a muñ moom, muy jéem a muñ ci nit ñi nga xam ne ñoom lay jaxasool di jëflante ak ñoom, te nit ñi wuute lool ay melokaan ak ay bëgg-bëgg ak ay jubluwaay, lépp luñ ko wuutee, kon faaw mu jéem a muñ bu baax ci loolu, ci jëflante gi mu jëflante ak nit ñi bu baax. ndax suñu borom moo wax ne dafa sàkk doomu aadama kat ci coono rek, kon doomu aadama bi nag saa yu ne moom dana farlu bu baax ci lépp loo xam ne day am li mu bëgg ci jëmmam, waaye na xam ne ak mujjëm nag mooy taseeg boromam subhaanahu wa taala mu fay ko li nga xam ne mu xisaab jëfam, fay ko li nga xam ne moom la doon jëf ci àdduna gi. ndax borom xel yi dañuy xam bu baax ne sellal gi ñuy sellal seen jaamu yàlla gi ak gëm gin gëm yónnante yi ak téere yi ak malaayka yi ak bis bu mujj ba
teewul nag suñu borom subhanahu wa taala dana sàkk ay noon seeni noon yoo xam ne danañ feeñal ak mbañeel ci ñoom te lan nëbb sax moom mooy gën a bari liñ feeñal. kon aji gëm ji moom li mu war a def mooy mu yew bu baax mu yew bu baax gu sax waaye muñ goo xam ne gu xereñ la ak dog goo xam ne gu dëgër la ci jéem a not pexey noonu yooyu mu jëm koom not bu baax ndax suñu borom subhanahu wa taala dafa waxaat ci beneen aaya ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm na ngeen muñ bu baax mu ne yaa ayyuhal lazina aamanu isbiru wa saabiru wa raabitu wa taqullaha la'allakum tuflihun yéen ñi nga xam ne yéen a gëm dëgg gëm yàlla na ngeen muñ ci topp yàlla maanaam jaamu yàlla gi ngeen jaamu yàlla neen ko muñ waaye na ngeen jàkkaar lool muñ ci seeni noonu seeni noonu yi nga xam ne dañ leen di fexeel guddi ak bëccëg waaye ngeen waajal seen bopp bu baax nag ci jéem a di faas jañ seeni noonu ngeen ñoŋal seen jëmm ci bàkkaar yi ak li nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala tere ngeen ñoŋal ci seen jëmm seen bopp bu ngeen ko defee daal li ngeen am tuufu àdduna ak alaxira li ngeen bëgg ci àdduna daal ak alaxira di ngeen ko am bu baax. waaye mu waxaat suñu borom daal di waxaat ne dana nattu nit ñi nag ba xam ñi nga xam ne ñoo jihaat dëgg jihaat ak muñkat yi mu wax ko caay bi ne dina jëflante waaye gëm ñi jëflante goo xam ne da leen di natt ci togg leen santaane diine yi nga xam ne yu xeetu la ngir rek mën a ràññeele ñi jihaat dëgg jihaat ak ñi nga xam ne moom ay muñkat lan ngir suñu borom subhanahu wa taala xam ko ràññeele li baax ak li nga xam ne li rafet ak li nga xam ne moo ñaaw nga xam ne li moo ñaaw ataana xalamal mujahidin mooy rek suñu borom feeñal ak xam ci nit ñi nga xam ne ñoo gën a ràññeeku maam seen gëm yàlla bu dëgër ak ñi nga xam ne seen gëm yàlla moom dafa feebal dafa néew lool ak ñi nga xam ne ñu am xaqiida boo xam ne bu mucc la takkaayoo nag ngëneelu muñ loolu suñu borom day nattu nit ñi ci ay nattu yu wuutee ngir mën a xam ci ñi nga xam ne ñoo jëfe ndigal ak ñi nga xam ne ñoo bàyyi tere waaye mu waxaat ci beneen aaya wala leen sax ci nit ñi moom dañuy defe ne muñ moom mooy rek ak nooy wala yambare wala jébbali sa bopp ci bu tartar yi ñëwee wala jafe-jafe yi ak it gërëmloo ak doyadi ak néew doole ak feebul ak di noppi ci jéem a jëflante ak mbir yi di ko jéem a saafara ba noppi nag di diislu maam yi nga xam ne santaane yàlla la yoo xam ne daf ko war a jëfe da koy diislu bu baax muy diis ci moom loolu moom nekkul muñ loolu moom amul lenn cosaan loo xam ne luñ toxal ci lu wér la wala xel mu mucc moo xam ne day indi loolu da koy indi muñ dëgg daal muñ gu rafet gi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala santaane moom borom muñ googu day nekk koo xam ne kat day takkaayoo ngeneel yu mag yépp nekk koo xam ne ku yitteem kawe lay doon kuy moytu tamit yi nga xam ne bon yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo tere ba noppi nag di jëf ci kaw suuf ci yoonu tedd nga di jéem am yu dagan yi nga xam ne suñu borom subhanahu wa taala daf koo daganal ci ñun mu koy jéem a laq di ko jéem a am di dimbalante ak ñeneen ñi tamit ci lépp loo xam ne lu baax la ak ragal yàlla la waaye di bañ a dimbalante ci ay bakkaar wala ay noonoo wala ab sofaat waaye muñ gu rafet googu day nekk ki nga xam ne mu aji muñ ji day jéem jéggi nag pakk yi ak jafe-jafe yëpp daf koy jéem a jéggi waaye nekk koo xam ne day tasaare lépp loo xam ne kaaraange ñëpp lay doon ak jàmm ak kaaraange ak dund gu neex nekk koo xam ne day tasaare xam-xam bu am njëriñ ku yiwu yaatu ci diggante nit ñi ndax kenn ci xokkamaa yi dafa waxoon ne na ngeen jéem a tàmmal seen bopp nga tàmmal sa bopp ci jéem a bombarde jafe-jafe yi bu taxawee sa kanam waaye itam na ngay jëflante moom bu baax ci ak dëgër bu baax ak sax ci ak kattan boo ko defee rek boo ci faatu moom da nga nekk ku shahid waaye bu fekkee ne da ngaa dund tam da ngaa des di dund da ngay nekk koo xam kuy dund ci tedd ngay lay doon waaye itam li nga xam ne moom diine lislaam daf koo bañ mooy ki nga xam ne moom dafa nooy ba mbëpp moom dafa jébbalu ba mbëpp nga xam ne lu bon lu jot rek sànni ko ci kam mu nangu ko loolu moom diine lislaam daf koo bañ da koo bañ nit ki moom lépp loo xam ne daal ab sofaan la ku ko bëgg a teg sa kaw loo xam ne baaxul lu yàlla santaane lu rafetul boobaa moom da nga taxaw bañ moom défensal sa bopp moom aar sa bopp ci lépp waaye itam ngëneelu muñ googu day tegtale ci ki nga xam ne moom muñ day takkaayoo day mën a téye boppam
waaye itam xolam day dal lool ci jafe-jafe yi bu taxawee mooy musiba yi ak tartar yi day mën a day am ak dëgër lool ci mën koo dékk mooy mën koo dékku nga xam ne daal diis adduna yi ak xew-xew yi mooy ki nga xam ne daal daf koy attan bu ñëwee daf koy attan muy xew-xew yeeg yëpp rek nga xam ne suñu doomu aadama ci boppam moo gërëmoon nangoo yenn responsabilité boobu ginnaaw bi ko suñu borom gaarale yu bëree bëri ci mu def ñu gàntal moom daf ko nangu woon kon nag na nekk ko xam day am dëgër goo xam ne dana mën a joxe gën gaamati joxe santaane yàlla yi santaane yàlla nekk góor goo xam ne daal ab dëgër lay doon rek nekk am muñaakoon ci musiba yi ak balaa yi saa yu wàccee nga xam ne borom xam-xam yi dañuy séddale muñ ci boppam ñetti xeet la ñu wax ne ñetti xeet la bi ci xeet wu ci ne nag di am ay fànn ay wàll yoo xam ne yu yaatu la waaye bi ci gën a yaatu nag moom muñ nit ki muñ ci jaamu yàlla mi diine yi nga xam ne ay toggooy diine la suñ borom gàllu ko ci kawam muñ ko bu baax ci ànd kóolute ak rafetal waaye sax ca bu baax ci sellal waaye itam mu jéem koo joxe bu baax nag ndax mu sikk sàkk ne ngir mu mën koo defee anam gi gën a mat gën a rafet faaw moom mu farlu waaye mu jànkonteeg toona ak ay tiis ak ay lor moom mënta ñàkk ci moom ndax suñ borom subhanahu wa taala moo ne na ngeen dimbandikoo ne muñ ak julli nangeen ko dimbandikoo mu ne yéen ñi nga xam ne yéen nit ñi da ngeen bàyyi lépp loo xam ne sopp ngeen ko ci seen bànneex bakkan na ngeen ko bàyyi bànneex adduna yi ngeen takkaayoo ngeen dimbandikoo ngeneelu muñ ak julli mi nga xam ne day tey nit ki def ab sofaan lépp lu suñ borom subhanahu wa taala tere julli day dox ci digganteem ak loola mu ne ñi nga xam ne nag moom du tiis ci ñoom muy julli du tiis ci ñoom mooy ñi nga xam ne ñoo ragal yàlla di toroxlu saa yu ne ci kanamam waaye ñu dul ñoon ñi rek julli moom day tiis lool day jafe ci ñoom ñu def waaye kon war na jullit bu mën a doon daal ci gàttal mu nekk koo xam ne moom day sax ci li suñ borom subhanahu wa taala santaane mu sax ci bu baax a baax moytu yi nga xam ne moom suñ borom subhanahu wa taala da koo tere ndax aljanakat ay nattu ay tartar ay jafe-jafe ak musiba rek moom moo ko war bu dee sawra nag ay bànneex rek mooy li nga xam ne moo ko war te suñ borom subhanahu wa taala daf ñuy xibaar ci alquranul karim ci ayaat yoo xam ne yu bari la muy wax ne adduna ji day gaaral ay mettit ci nit ki ay mettit ak ay coona kon nit ki moom day war ci moom saa yu ne rek mu sax ci dëgëral boppam ci lu baax rek li santaane mu dëgëral ci boppam baax te jéem a yanu tiis bu ñëwee mu yanu ko te muñ ko muñ ko dëgër moom suñ borom wax ci aaya ba li dëggal loolu nag suñ borom subhanahu wa taala day wax ci aaya ba ne dana nattu ñi nga xam ne ñoo gëm dana leen nattu ci ci tiitaange waaye dana leen nattu ci ab xiif wala dana leen nattu ci wàññi ko ay bakkan muy bakkan yu faat waaye dana leen nattu ci wàññiku seen alal wala ay meññet waaye mu wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam na nga bégal ñi nga xam ne nag moom dañuy muñ ay muñkat lan na nga leen bégal ci ne boo ëllëgee suñu borom dañ leen fa yool boo xam ne bu màgg la moom la wax ci aaya ba ne ñi nga xam ne ñoo aji gëm yi moom lu xew-xew wàccee ci ñoom rek dañuy wax ne suñu borom kat mooy yàlla mooy suñu borom bi ci moom rek la ñuy dellu te bu ëllëgee danañu fay ci muñ gi ñu muñoon ci àdduna ak gërëmloo gi ñu gërëmloo woon ay atteem ak ay dogalam su yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tagg loolu tagg yu màgg ñi nga xam ne ay muñkat lan mu béggal leen ci ay ahadis yoo xam ne yu baree bari la bokk na ci rek nee na képp koo xam ne dafa muñ du laaj ci làmmiñam wala melokaanam kooku yàlla suñu borom daf koy dimbale te suñu borom joxut lu gën ci kenn ci doomu aadama yi lu gën muñ lu ëpp yiw muñ lu ëpp yiw joxu ko kenn ci doomu aadama yi kon waxati bi doon addis ne nit ki doomu aadama maa ngi yéem mbirum aji gëm ne léppam rek yiw la saa yu xéewal ñëwee ci moom mu sant yàlla da koy fay yiw bu lor ñëwee ci moom mu muñ ko yàlla da ko ci fay aw yiw wax na ba ne sax ki nga xam ne yàlla daf koo xañ ñaari bëtam mu muñ ko ba liggéey suñu borom subhanahu wa taala da koy faye ajana kon ñu ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu boole ñu ci jaamam ñi nga xam ne ay muñkat lan te mu nangul leen aqulu qawli haza wa astaghfirullah li wa lakum